Adamo sa baay laa lépp ci xeex bi la waaw bala may mën a xeex dëgg damay lekk ba suur naan ba màndi di taxaar sa ndey Adamo bu ma lekkee ba suur ba am doole gën a taxaar sa ndey dama xeex du jeex Adamo man duma sa morom wuyu bàndee bàyyam wuyu day yor xaalis bu jënd lu lekk lu baax damay lekk lu baax naan lu baax di kat sa ndey bi woor joor jéey di taxaar sa ndey bi day woor gars yi amoon na leen si joor jéey bii mooy tonton bu bees bi joor jéey maa ngi lekk ba suur di naan ba mandi joor jéey ngi lekk ba suur di naan ba mandi Adamo amul lu mu lekk duuru kat la te lépp dinaa ko wili pande gars yi sama xeex du gaaw a jeex de xeexu njaago laay xeex bala may mën a xeex dëgg ma jël sama tànk rek dugal ko ci data yaayu Adamo di ko bës gars yi dem leen ci compte joor jéey bu bees bi abal leen ko soo ko nooy stress sa data nday de moom laa doon dibi nii bëgg koo xewloo mais yàpp bi daa dëgër lii lëf kese la soo ko xanaa sa yaay moom ay xooxu mat daan dikki di ko añe lii lëf sotti ci ndey yi nii sax mu nooy tuuti yéen da sa papa bu muy kat yéen da sa yaay kenn mënu ko wutal duus bu muy dayee lii non soo ko doone ma sa data nday ñi la dëgëre wuy ay waa ji la lii lëf xaaral ma kat ndey